suñ taani Malick Ndiaye ndax mbooloo mi ñëw nañu mu saay bët fi ñu yem ci gis ñoom ñëw na samay nopp fi ñu yem ci dégg ñoom ñëw nañu suñ taani Malick mu ne ko Mbàkke mu ne ko maanu nga su ma nee ñëw leen yàlla ak Rasulaay si ni àndaale kenn du des waaw daani Malick Modou Lamine mu ni jenn mu ne sa waay saa nee da ngaa nangu la jàng mu ne ko nangu na maa jàng damaa gis sa kër gi lu ma gënal aw jàng mu ne ko lan la mënul liggéey la ba làq sa ngërëm moo ma gënal kaang fóor ak alim jëm si waaye nag damaa bëggoon ñu jaar ci sëñ Modou Kane Baye Mourtala waaw def fa ab dig bu toll ne bi nga ñu defal fii rek ñu barkeelu ci Modou Kane Baye Mourtala maanaa ŋàbb micro ni sëñ Touba nee ne ku koy def ci yoonu murid moom ngay roy waaw ginnaaw bi sëñ Mbacke Diosi ginnaaw bi Mbaye Fall ginnaaw bi ku ñuy wax Sidi Diagne kawoon moom sëñ Modou Xaban ginnaaw bi ku ñuy wax Modou Faye te daa boole fab bi uy yi soldaaru sëñ Touba ginnaaw bi nag la romandaat yi génn di sëñ Dame Sylla ba yàgg sëñ Xaadim Mbàkke di surtout Maam Mor Jaara di surtout sëñ Touba roof loolu gondi ñëpp ginnaaw bi bu sara sàmb génn ñuy wax joojo ak joojo Muudu mooy sàmb Cees génn ginnaaw bi ku ñuy wax Xaadim Fall Kawlax ginnaaw bi ku ñuy wax Moussa Ka ca Mbora génn ginnaaw bi ku ñuy wax Cheikh Ka dëkkoon Mbàkke dëkkan Yaañ waa kay waaw ginnaaw bi Busra génn waaw Busra Samb ak Xaadim Fall ci Kawlax lañ nekkoon ñoom ginnaaw bi Gànna mi daal di génn di ko bari xam-xam di pànkum yoon wi nga xëy loo ko def ci ji moom mën na koo bañ a waaye loolu boo tuddee suñ bi ngeen wuti ko nit nag bu fekkee ne saa yoo ko bëgg sëñ Tuubaa tax soo ko mere ci sëñ Tuubaa nga koy mere te du ko yëg moom mere ga tuuti doy na ca waaw ndax loolu wiir wi jaari ndaari moom lu mu wiir wiir sëñ Tuubaa rek ci la jëmul feneen moom bu sa moom Gànna waaw ku ñuy wax Daam Mbeng dëkkoon Thiès waaw ku ñuy wax Xaadim Samb Saliou Samb waaw dëkk Dakar Baye Modou Kane tudd sëñ Dame Sylla tudd sëñ Mbacke Diosi waxtaan kat yëpp ngi dugg ci biir waaw Baye Modou Kane Modou Maram Kane mi bàyyam wala maamam moo jëkk a jébbalu ci Cheikh Rafal ci seen lay kan booba Bamba ji capital bi mooy capitalu murid yi mooy Kaolack booba defare guñu mbaar mi waaye murid yëpp fa lañ daan daje ko ñu sëñ Abdou Fatah booba bàyyam fu mu di toog di waxtaan muy indi ñam wi ak kafe yi. waaw moo soroon berne ak bàyyi Masamba Ngom ci Kaolack foofa lañ daan toog groupe Cheikh Kane bàyyi suñ doomi suñ Mor Kane Njoppam tudd asbil si tóor yi booba ma nga foofa may ànd ak Ousmane Kane ab jarbaatam di fa ñëw benn bi suñu toog bàyyi tomb deel bàyyi Mourtala bàyyi Modou Kane bàyyi Mourtala bàyyi Ahmadou Seck Egalo Mor Ndiaye dàng sëñ Abo Madiana Baye Modou Ndiaye Baye Cheikh Gaye Baye Modou Diouf Njalam booba jarbaatu Baye Cheikh Gaye booba saltige bu ñaan Ndeba Ngom moom la sëriñ ci woon takk doomam ñu ne ci bunt bi di wax bu gan ñëwee ñu samaraat borom aajo bu ñëwee ñu tàng ci raxasitu ndox mi jox ko mu naan bu dee wopp mu wér bu wut aajo mu faju waaw ñu waxtaan ba ak Baye Cheikh ne sama ñàkk a faatu de ku ñu wax Idrissa Moussa xasida doomi suñu bi lay borom dër bi te bàyyam damaa lebal ci yàlla loo xëy dama ko caa bëgg a fay Baye ak mu ni tuug Baye Modou Ndiaye ne ko ki nga naa tuug fu mu ne Thiès mun ko noonu ne Kaolack di wax tuug ca Kees mu ne waa sama waa kër bëgg a xeex kii nga bu kurug poobar kii nga bu ku dugluus mu ne tuug lépp wadd ñu duggee ci néegi ne Baye Amadou Seck mu ne Mbàkke te bu ñu ubbee nee bi te duñ ko gis te ba ngi ferang laayu Kees ma di ko attaayal Kaolack waaw Baye Modou Ndiaye ci koxal bi mu ne loolu mënta ne Baye Amadou Seck sëlëm ko mu jàlloo Kees ne télé wuti di bàyyi ko Grand Thiès rek àngal yëpp rek mu xool ñaari soxna yi taxaw ki yor ko dugluus ki yor kuurug pawar kuur yi wat ba mu yàgg mu sëlëm ko lis góor gi yoo ne ko teg maa dimbali mu ne ko déedéet soo ko gëmën ma wàcc koog yow loo gis te xam la ca biir waaye da nga koo weddoon Baye Mourtala daal ni
ba yàlla sosu àdduna bis bu njëkk ba yàlla sosu àdduna fi sittati ayaami suma astawee bis bu njëkk booba ba kere muy tukkal àdduna laaj leen ma wax leen ko. boobu tàng nañ. yow xëy na daal di nii moom sëriñ kere bi yàlla tënee rajo mu doon boole ba muy doomu aadama. génn ca faar ga jigéen. laaj leen ma ko. waaw. bàyyi tomb daal di nii. ba yàlla sosee sunu maam aadama. tën ko ca ban ba. la desan ca ban wa. ban ba. waaw. ma ngi ko def déggu kër Sayer. moo tax waa kër Sayer di defar ay ndaa at ba at te dégg ba du jeex. Bamba yi. daan des foofu la ko yàlla def. daal ne bu doon ban buy jee la buñ ci tabaxeem at warutul am ban. waaye suñ ko defee ba taw bi ñëw ban bi dekke waat dund mel na meloon. fekk doomu aadama ngi am ban bii dund. ndax ci des doomu aadama lañ ko def. wopp baa nga gàtt fan. di wax loolu. Baye Thierno Sall daan ni man de yi ngeen di wax sax waxuma ko waaye man. yàlla rëddee géej gi ba noppi. def jéeri ji. damaa xajul woon ci jéeri ji mu tabal ma ci géej gi. su ma foree ba ca jot ma jàpp ngaa ko teg ko ci jant bi mu suuf numéro ma lekk ko te xumaa regg te musuma tëdd ci Serafal mii laa mës a tëdd te mooma waaw Thierno Sall ñu ne ko noonu daa def muy damay lekk ba jant bi so ma wér saa mbagg ci kimi ju géej gi soo sama te ma xëyaat waaye bi ma namee ñëw ci Serafal nag ci la ma daaj ba ma ndaw nit tudduma nit waaw waa Thierno dama faatoo fii ci Thierno Sall ngi jëm si Touba andi ma weer sangam laay faatu bis sangam it laay faatu waaw tam xarit loolu la ma Baye Thierno Sall loolu la ma wax la wàññee mu ne ma Cheikh Baye yàlla mi ko bind defu ko muy nit yonente yi mas a ànd mu ñetti téeméer fukk ak ñett defu leen muy nit ñetti téeméer yonente yi fukk ak ñett Cheikh ku ci ne ànd naa ak moom ba sax sëy yi ñu takk ci téeméer laa fukk ak ñett tin ba nag mu ñett daal moom mu mag ñaangoog daal jërëjëf Ndiaye jërëjëf Ndiaye waaw Baye Adama moom day xanaa ki doon as lëf rek xam nga fi ne dañoo nekk ci barab boo xam ne nag diggante Cheikh Issa Diène ñu toppoon sëriñ bi seen diggante ak Cheikh Ibrahima Fall waaw mënoo ñu see ñàkk mosal as lëf tuuti ñu barkeeloo ko. xam nga fii nu toog noonu mën ngaa wax ne mooy digg àjjana ndax Cheikh Issa gi nii sëñ Touba ngi ne buñ la indee ci barab yéen ndey boo toppante ñoo bokk ndey Cheikh Fall Cheikh Issa sëñ Touba ko may naa la ñeenti téeméeri may yoo xam ne rey dekkale ci gën a tuut ak simpi ku dem sawar nga yóbbu ko àjjana moo ci gën a tuut am na bés da koy bind lettre di ko junni ak junni daa bokk ñu leen yaxewee masque yi leen woote yi bàyyi ko 1444 bàyyi ko fa dem di yenu Cheikh Issa attanuñu ko ci yàlla asamaan set yaram bi tàng jër mu ñëw ci suñ amul ko dama la doon sama xel ne yar ci jinni nekk ñu defee daa laa soxla waaye baal ma lewatal leen ñu ànd ak ñoom ñu ànd ak yow nga liggéeyal yàlla te bu nit tëlee ba mënta takk soxna buñ ne kii daa yoom tas nañ ay jabaram buñ nee na dem ci Cheikh Issa ñu faj ko bu ñëwee ci Cheikh Issa du ko bindal saafara day dem ca tool yi rek su bayee ci tool yi bu ñaqee rek góor gàtt na gi jóg loolu leer laa ci am na ku ñuy wax Demba Wade dëkkoon Njaay jàmm ñaan ca Kajoor noo bokkan benn lal ci njum gent daaree Maam Mor waaw tas nañ ñaari soxnaam waaye bi ñu yokk sëñ Lamine Diène den bu subaa na dem ci àll Mati Jóob la tudd Cheikh Fall Jaara moo yor soxna jigéenu sëñ Basiru Diène xalifaab doon na xalifaab sëñ Baara ñu xëy ci tool yi Muudu Wade bi ñu xëyee ci tool bi miti yi jot ngóor si tuba ji mënatu ko téye nga xëy dañoo leb bërigo ñaari téeméer la ñu laaj leb juróomi bërigo muy junni ñu jox ko mu paas fi dellu ba njëy ñu may ko doomi ne yaayam mu taawlu ci damaa toog ba mu yàgg mënumaa tari alxuraan Cheikh Issa ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko Mudu Lamin mii daan nangu te jàng te ma am ay morom du ñu tari muy gàgg mënu ko jenn sa baay sa mii ne ne da ngaa nangu daal ni ma Mudu Lamin ma ne jenn mu ne sa baay wàlluy la kaang la kóore la aalim la ca góor yàlla ca la bokk sëñ Tuubaa ma wax loolu Cheikh Issa waaye nee nangu woo jàng mun ko nangu na maa jàng damaa gis lu ma gënal aw jàng nit ki loo xam ne ko loolu la gënal lu jàng ci sa liggéey la ba làq sa ngërëm moo ma gënal kaang fóore sëñ Tuubaa ko loolu di su ko waxee ci kër ni dem ci penc mi ñu ñëw ci penc mi sëñ Tuubaa Malick Ndiaye woo ma mbooloo mi Baye Malick Ndiaye ki yaakaar adduna ak alaaka ki ñu digal di ñu tere ki ne ramu bis penc ki dox suñu diggante ak jeex mu nu jëlee fi mu nu jëmee nene ñun ñëpp nañ yemb ci penc mi mbooloo mépp ñëw sëñ Tuubaa ne Malick Ndiaye ndax mbooloo mi ñëw nañu mun saay bët fi ñu yem ci gis ñoom ñëw na samay nopp fi ñu yem ci dégg ñoom ñëw nañu sëñ Tuubaa ne Malick mu ne ko Mbàkke mu ne ko maanu nga su ma nee ñëw leen yàlla ak Rasulaay si ni àndaale kenn du des waaw daani Malick Mudu Lamin mu ni jenn mu ne sa waay saa nee da ngaa nangu la jàng mu ne ko nangu na maa jàng damaa gis sa kër gi lu ma gënal aw jàng mu ne ko lan la mënul liggéey la ba làq sa ngërëm moo ma gënal kaang fóore ak alim suñ tuwaa ni ñoo ko taxaw ni Malick Ndiaye neel mbooloo mi
liggéeyal ba làkk sama ngërëm li mu sutee kaa ngi fóoreeg aale juróom-ñaar fukki at sofrlaaj bu su ko daa fekk dara buñ koy tëkkaleeg liggéey ki ma liggéeyal ba làkk sama ngërëm day fa ab ron teg ko am nen teg ko ci suufu ron gi ci tëkkalee ron gi ak nen bi ci guddaay ni ron gi sutee nen bi ki dégg sama ngërëm noonu la sutee ay kullu fànnen ak fóoreeg kàng waaw daane ko Malick mu Lamine mu ne ko jan mu ne fi kàng tëlee fa laa tàmbalee fi kàng tëlee fa laa tàmbalee waaw fi fóore tëlee fa laa tàmbalee waaw fi alim tëlee fa laa tàmbalee waaw ci jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at ak juróom astafurlaa musu ko fekk ci dara musu koo jàjj musu juum fa mu tëlee fa laa tàmbalee waaw fa wàllu yu tëlee fa laa tàmbalee waaw Modou Lamine mu ne jenn mu ne ko fa yonent yi tëlee fa laa tàmbalee ñoom ñëpp mën nañu waaye li ñuy liggéey te ba ko fi maa ko motti si maay mu jaddit maa yeesal lislaam te kenn du jox sama ginnaaw di jéem a yeesal ndax kenn mënu maa féete ginnaaw te sàmmkat la muy sàmm bu ko féetewul ginnaaw la muy sàmm mën naa rutti yéen maa leen féete ginnaaw